وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام الذين باعوا أنفسهم لله وجاهدوا في سبيله حتى أظهر الله بهم الدين وأعز بهم المؤمنين وأذل بهم الكافرين رضي الله عنهم وأكرم مثواهم وجعلنا من أتباعهم إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن سيدنا ومولانا سيد الخليل القائل إني أجاهد بالعلوم وبالدعاء. mbokk yi ñu ngi leen nuyu si nuyoo bi nga xam ne moom la ñu islaam boole muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. di jiital nuyoo ak ziyaar al xalifatil aam li tariqatil muridiyya al cheikh Mahamadul Muntaqa Bachir di ko ñaanal yàlla may ko fan bu gudd mu ànd ak wér gu yaram waaye yàlla may ko mu mottali naal yi nga xam ne yéene na ko liggéeyal lu maam ba naalaat yeneen i naal ak i naal waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk si biir Sénégal waaye di si jagleel suñu xalifa bopp di Cheikh Malick Fall di ko ñaanal fan bu gudd mu ànd ak wér gu yaram ak mu mën a àggali liggéeyu maam bi ak mboolem jëw yi. mbokk yi bu ñu waxtaan si jihaad dafa nekk loo xam ne dafa bëri ay ngëneel loolu mu nekk mbir boo xamante ni ñi nga xam ne ñu gën a jege yàlla nuñ def ba jege yàlla ñu ko jaaree si jihaad waaye moom jihaad mu bokk si topp yàlla yu gën a mag kon jihaad yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf ko fonk ba tax si alquran boo demee am na ay dizaine de aaya yoo xamante ni dafay ñëw di wax si jihaad loolu nag bokk na si soxna Aysa benn suur dafa ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba mu jàngee alquran seetantal ko mu ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko gis naa ne jihaad de moo gën si jëf yépp ba si gën mooy jihaad kanaa ñun du ñu jihaad waaye bu ñu waxee jihaad mbokk yi ñu bëri si jullit ñi dañ koy gàttal bu ñu waxee jihaad rek ñoom dañuy jàpp ne jihaad mooy nga jël sa jaasi wala nga jël say fetal dem di xeex ak yéefee loolu ñàkk a dégg alquraanul karim ndax alquraanul karim dafa wax ne falaa tuti'il kaafiriina wa jaahidhum bihi jihaadan kabiira. boo demee si mufassiruna yu bëri wa jaahidhum bihi dañ koy firee ne mooy jihaad ak ñoom si alquran ndax lu tax aaya bi ba muy wàcc mu ngi wàccee mu ngi bokk suratul makkiya mooy suratul furqan bokk suratul makkiya te aayatul jihaad mu ngi ñëw madina usina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir. aayatul jihaad kon mu ngi ñëwee madina avant xare ba al-badrul kubra kon aaya bi bu ñëwee di wax si jihaad dafay tegtale ne yàlla ba doon naan wa jaahidhum bihi. Ibnul Qayyim dafay wax ne lam ci jublu mooy na ngeen jihaad ak ñoom si alquran bu ñu ne jihaad ak ñoom si alquran nag alquran dafa ñëw di leeral lu bëri di waaraate di tënkuwaate kon nit ki booy jihaad ak moom si alquran da koy andil ay argument yoo xam ne dana xam ne alquran am keneen ku ko mën a wax pour yàlla ndax si jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ naan alquran du waxi yàlla waxi yonent bi yàlla dana leen ku man na def mooy andi leen fukki saar yoo xamante ni dafay mel ni alquran mu ne leen andi leen benn saar bu mel ni alquran kon dafay wane ne alquran wax nekkul waxi keneen pour waxi suñu borom subhanahu wa taala waaye tamit bu ñu xoolee dundug yonent yi ak dundug anbiya ñu bari si ñoom jihaadul ak seen noonu jëlul jaasi xeex ak seen noonu
mën nañoo jël misaal bu mel ni yonent yàlla Isa, yonent yàlla yonent yàlla Suhayb, yonent yàlla Yaxya, yonent yàlla Ibrahim ñii kenn si ñoom jël jaasi di xeex ak ñoom te ñoom dañ leen di jàppee ñi ay jihaadkat yu mag. lu tax ñu leen di jàppee ay jihaadkat yu mag ndax ñoom bu doon nga xamante ni jihaad dafa nekk loo xam ne ak julli la ñu ne ñoom ñooy imam bi waaye jihaad ñoom ñooy suuru mujaahidiin ñi nga xam ne ñooy jihaadkat ñoom mooy seen sëriñ bu doon ñuy jihaad ak armée la ñu ne ñoom ñooy seen commandant wala ñoom ñooy seen général kon loolu dafay wane ne jihaad nekkul yëkkati jaasi kese di xeex waaye ñoom lañ jihaatee mooy dañoo jihaad bu gën si jihaad bu gën si jihaad yi nag mooy dañoo fekk baatu dëgg ñu wax ko ñi nga xamante ni ñoo bew xamal na leen man kenn ku ñu war a jaam si àdduna kun yàlla si borom subhanahu wa taala waaye tamit dañoo tasaare diine suñu borom subhanahu wa taala si mboolem àdduna bi kon loolu ngi bokk si jihaad yu gën a mag si jihaad waaye lor yi nga xamante ni nit ñi doon nañ leen ko lor seen xeet ak waxi kon yi nga xam ne daan nañ leen ko wax dañ kaa mun buñ jëlee xisaab yonent yàlla Muusa ak Firawna dañuy xam ne kon jihaad nekkut jël jaasi rek di xeex yonent yàlla Muusa alayhi salaam ba Firawna avant Muusa di gën a àdduna ba mu yégee ne yàlla dana yónni ab yonent dafa wax ne ku fi juddooti te nekk góor nañ ma ko andal ma rek yonent yàlla Muusa juddoo si kanam màggee si këram kon mu ba pare yàlla yónni ko mu dëkk di ko si moom ndax Firawna dafa woote woon ne fa qaala ana rabbukumul a'la man maa yàlla man maay seen yàlla bu gën a mag ba mu jaraloon ko mu tabax benn tabax bu mag ne day yéeg si alquran day yéeg si kaw asamaan bay yàlla jaay ko mu yéeg tiire yàlla taw deret mu ne rey na yàlla moo tax Moussa ba ñëwee si moom di ko xamal ne ko doo yàlla si borom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne dañ kaa war a jàmm rabbu samawati wal ardi mu ne leen qaala inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun seen waa ji dox la ndax man mu yëg si kaw war a yàlla mu ñëw naan yàlla lañ war a jàmm amul keneen pour yàlla pour man kon Moussa moom dañ koy jàppee si jihaad kati mag yi ndax jàkkaarloo buur bu toll ni Firawna nga xam ne mooy yilifoon àdduna bi yëpp bokk si 4 personnes yi nga xam ne ci mos nañoo yilif àdduna di wax ak moom di ko xamal ne que amul kenn ku ñu war a jaamu pour yàlla kon def na jihaad bu gën a mag te it génnewul jaasi xeex kon loolu dafay tegtale ne jihaad buñ ko waxee nekkul génne jaasi rek bokk na si li tegtale ne bu ñu waxee jihaad jubluwuñ si génne jaasi rek yàlla dafa mu waxee si borom subhanahu wa taala si alquran ne yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiin suratu Tawba ndax suñu feeñ mooy naafeq yi jullit ñi duñu xeex ak ñoom ndax ñoom dañuy feeñal ne ak jullit lañu kon jullit ñi duñu xeex ak ñoom te mosu ñoo xeex ak ñoom kon bu yàlla ne jaahidil kuffaara wal munaafiqiina dafay wane ne kon jihaad nekkul rek jël sa jaasi di xeex kon loolu daf koy wane bu baax a baax waaye jihaad bu ñu waxee mbokk yi dafa am ay façon yu njëkk si façon jihaad yi mooy xam-xam sàkku xam-xam jihaad la mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima ndax sàkku xam-xam ak coono ya fa nekk yépp ak loolu si nekk yépp boo ko mënee affronté mën kaa yaa ngi si jihaad bu gën a mag waaye tamit woo nit ñi si jaamu yàlla si borom subhanahu wa taala loolu jihaad la ndax Maas ibnu Jabal radiyallahu anhu dafa wax ne alaykum bi talabil ilmi fa inna taallumuhu lillahi xashya wa madarisatuhu ibada wa masakiratuhu tasbih wal baxsu anhu al jihad mu ne maa ngi leen di dégg ngeen sàkku xam-xam ndax jàng xam-xam ne te yàlla rek tax nee na loolu ak ragal yàlla la jàngale ko jaamu yàlla
fàttale ko nit fàttali dana nga fàttali ko nee na loolu sàbbaal suñu borom subhanahu wa taala waaye gëstu xam-xam nee na jihaad na ndax dafa jafe kon mbokk yi nañ jàpp ne jihaad bokk na si façon xeeti jihaad yi nga xam ne nit ki mën na kaa jihaatee sàkku xam-xam kem ni nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na Seydina Ali ne ko fa wallahi li an yahdiya allahu bika rajulan wahid xayrun min umri ni'am ne ko gën naa si yàlla maanaam benn nit gindee ko si yow xamee diine si yow wala mu xamee benn àtteeb islam si yow moo gën nga am mboolem li nga xamante ni mooy xeetu jur yi nga am ko ni benn nit gindee ko si yow moo ko gën kon loolu dafay wane ne sàmm xam-xam jihaad ku ñu wax Ibnu Qayyim rahimahullah dafa wax ne maanaam nga fexe ba jotale diine yàlla si nit ñi moo gën ngay jël ay fett di leen di xeex ak ñoom nga fexe bañ xam kan mooy yàlla ak naka lañ ko war a jaamu moo gën fuuf nga xeex ak ñoom kon loolu dafay wane wax yonent bi nga xamante ni waxoon na ko Seydina Ali ñaareel bi mooy jihaad manees na kaa defee si alal nit ki wala yàlla dénkee alal dénkul la ko pour yow kese rawatina am na lu mu toll dala kaa dénk pour nga dimbali si jaamu yàlla yi dimbali jaamu yàlla boobu nag jaamu yàlla yooyu dara jiitul ko si jihaad boo xoolee suñu borom subhanahu wa taala si alquran ba muy wax ne yaa ayyuha alladina inna alladina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim la wax dafa jiital jihaad si alal ba pare doo ko jiital jihaad si sa bopp mooy sa jëm nit ki nga financé ay nit ñi nga xamante ni amul nga fexe bañ am nga fekk nit ku ñàkk amul lu mu dundee nga fexe ba dundal ko nga fekk foo xam ne amul daara nga fexe ba taxawal fa daara nit ñi mën di ko sàkku xam-xam nga fekk foo xam ne amul juma nga taxawal fa juma ba nit ñi di fa mën di jullee di fa jaamu yàlla moo gën fuuf ngay dem di jihaad si yoonu yàlla te nga mënoon def lee te di foofu kon loolu daf ñuy war ne jihaad si yoonu yàlla mënees na kaa defee si alal boo xoolee si aaya bi sax moom la suñu borom subhanahu wa taala jiital waaye bokk na si li wane ne jihaad mënees na kaa defee si alal bu ñu xool xare Tabuk nekkoon xare boo xamante ni dafa sori woon lool fu ko jullit ñu war a defee waaye mooy ni demee wutul noonu Seydina Usmaan ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wootee ne ku nekk la nga am na nga ko andi Seydina Usmaan radiyallahu anhu dafa joxe juróom-ñeenti téeméeri gëlëm ak téeméeri fas ak lu tolloon ñaar téeméeri buuxiya si xaalis si bis boo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tiim alal ji di ko yëkkati di ko wëlbati ko di ko wëlbati waat ba si la waxee woon ne maa dara Usmaana maa amila ba'da al-yawm Usmaan ginnaaw bis ni ki tey amul lenn lu mën a def loo xam ne daf koy wax nga xam ne mbaa yàlla la te du moom kese boo demoon si xare ba ndax xare lañu wootoon bu nekk xare bu jafe jullit ñëpp ñu bëri dem fa waaye yóbbu bi sallallahu alayhi wa sallam wax kenn ne ko maa dara Seydina Usmaan kese la ko wax kon loolu dafay wane ne jihaad si alal moom la ñu jiital jihaad si sa bakkan waaye nag jihaad si bakkan daa am waaye da ngay jiital sa alal ba pare doo ko joxe sa bopp kon loolu daf koy wane kon lu war na si jullit ñi képp koo xam ne mën na ko ngay dimbali bokk jullit ñi ndax alal bi bu la ko yàlla joxee daf la ko jox pour nga si dimbali waat waaye mbokk yi bokk na si jihaad lu ñu tuddee topp say ñaari waajur ndax dem nañ ba sa xare sax boo amul say ndigalu ñaari waajur dañ naan la toppal kon loolu dafay wane ne jihaad si yoonu yàlla bokk na si maanaam topp say ñaari waajur ndax topp say ñaari waajur fa nga alquran teg moo tax ndax yàlla ba mu wax si alquran da ne wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsan wala ihsan dem kon gis nga ne wa'budullaha la wax wala tushriku bihi shay'an na nga jaamu yàlla na nga
jaamu yàlla te bu ko bokkaale ak dara nga gis bokkaale fa ko yàlla teg ba wax si alquran ne inna allaha la yaxfiru an yushrika bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha nga xamante ni dañ ne bàkkaar boo mën a def mën naa neex yàlla mu jéggal la ko tuboo waaye bokkaale yàlla du ko jéggal nit ki mukk te tubul nga xam ne yàlla fa mu teg ko wéetal fa mu teg ba mu ko waxee da saa teg ne nga topp say ñaari waajur wa bil waalidayni ihsaana mu soññee si lu bëri si alquran wa wasayna al insana bi walidayhi husna wa wasayna al insana bi walidayhi husna ñëw na ay yoon si alquran kon loolu dafay wàññi fu ko yàlla teg waaye dañuy gis ne benn sahaaba radiyallahu anhu ñëwoon na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dénk ma ma jihaad yonent bi ne ko ndax say waajur ñu ngi dund mu ne ko wax yonent bi ne ko jihaad la si ñoom mooy topp leen boo leen toppee ba am seen gërëm rek mel na nga ko jihaad si loolu yàlla kon loolu dafay wane doyo bi nga xamante ni sañoon dëkk bi di Cheikh Fall ba mu ñëwee si sëriñ bi dana ko demal liggéeyal say waajur saa yu la gërëmee gërëm naa la kon moom tamit dafay wane ne jihaad na si yoonu yàlla waaye mu ngi jihaatee si topp ay waajur kon loolu tamit mbokk yi baax na xam waaye bokk na si jihaad si yoonu yàlla mbokk yi lu ñu tuddee jihaadu nafs te mooy jihaad bu ëpp doole si jihaad daanaka buñ na jihaad si yoonu yàlla moo tax ñuy wax ndax jullit ñi def nañ màgg fukki at ak ñaar ñu leen di tooñ di leen di lom di leen di dóor di leen wax lu leen néew yàlla na leen muñ leen fekk boobu yàlla na doon def si ñoom da bëggoon ni jihaad ak seen bakkan ba ëllëg bu ne yàlla na leen ñu jug xeexal noonu ñu mën a jug xeexal noonu ndax jihaad si yoonu yàlla mooy jihaad si sa bakkan mooy jihaad bu gën si jihaad yi boo xoolee moom si la sëriñ bi waxee ne malaktu nafsiya wa zarzatu layin axastu min dunia saadilul jinaan an xoodali hawa wali samar janaan kon gis nga ne sëriñ bi daf ne not naa sama bakkan kon jihaad ci yoonu yàlla bokk na si mooy jihaad ak sa bakkan fexe ba not sa bakkan ba lépp loo ko bëgg a def loo du ko def moo tax moom mooy jihaad bu gën si jihaad si yoonu yàlla waaye mooy jihaad bu si gën a jafe moom jihaad sa bakkan ndax dem si xare ba xeex moom am boo buñ la reyee perte boo gañee perte woo moom amul perte na te it benn circonstance lay nekk da ngay dem buñ la reyee yàlla ne wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaat bal ahyaa'un inda rabbihim yursaqun boo gañee am nga ndam waaye jihaad ak sa bakkan dafa nekk jihaad boo xamante ni sa giir dund nga koy def kon mooy jihaad bu gën a jafe si jihaad yi kon dafay war jullit bi mu taxawal di jihaad ak bakkanam fekk mu ngi dund comme ni que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man laa sama kon borom xam-xam koo xam ne man laa sama mujaahada nafsihi faasa inda mawludi ramsihi képp koo xam ne dafa taxaw di jihaad ak bakkanam dana texe ba keroog bu ñu wàcc si bàmmeelam dana texe moo tax sëriñ bi waxoon ne ruumu jihaadu nafsi yaa ixwaan fa lakum xadan bihil jinaan na ngeen taxoo te saaku jihaad ak seen bakkan ndax bu àllagee si ngeen mën a jëlee aljanna mu teg si na man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu laa yahtadi fayda képp koo xamante ni sàkkuwul jihaad ak bakkanam kooku nee na bu keroog yow ma jaam bu laax ay njëriñ man yudim alal jihaadi nafs fa faahisun inda ulul nafs képp koo xam ne dafa taxoo ak di jihaad ak bakkanam yonent sëriñ bi nee na booy wàcc sa bàmmeel rek di texe mu ne woon nag bu ngeen jugee jëm si jihaad dafa am ñoo xamante ni ñoom ñooy seen noonu yu gën a mag na ngeen leen jiital si jihaad yooyu moo tax mu ne in suriftum ila al jihaadi fa qaddimu daalan min al a'daai bu ngeen jógee jëm si jihaad am na ñeenti noonu yu taxaw yoo xam ne ñoom ngeen war a jihaad fa huwa la amriya al jihaadu akbar kama bihi hamam atal xabar te nee na loolu mooy jihaad bu gën a mag mooy jihaad ak sa bakkan ak jihaad ak seytaane ak jihaad ak adduna ak jihaad ak sa bànneex kon ñooñu ñeenti noonu yi nga xamante ni
doomu aadama bi ñoom la war a yittewoo warul yittewoo beneen noonu ndax noonu bu mu am na xam ne ñeenti noonu yi ñooy noonam bi gën a mag kon nag jéem ak jihaad ak ñoom moo tax mu ne nafsan wa dunyan suma seytaan lahin hawatka fa kullaha aduwwun laa yali ku mu si ñoom rek am noonu la waaye noonu yooyu noonu di ñeenti noonu yooyu ku mu si ñoom rek dafa am noo xam ne noonu nga war a jihaatee ak moom ndax ku mu si ñoom am na kaso boo xam ne si nga ko war a tëj waaye am na ngàndaay loo xamante ni tamit moom la mën a jekkoo mu njëkkee bakkan nee na bakkan na nga jihaat ak moom si xiif maanaam kaso da nga ko mën a tëj mooy xiif nee na nag amul beneen façon boo mën a jihaat ak sa bakkan ba jekk ko su lu dul xiif moo tax mu ne fa nafsu bil juu'i tawil tusjan fama laha xaydun si waaru yoxlan waaye nag moom bakkan am na fam la mën a jekkoo foo xamante ni boo dox dafa war mu dugale si kaso bi moom mooy rek moo tax amma silaahu allasi tamnahu bi al huda al mutiu min al huda fasib kon doomu aadama bi da fexe di xiifal ay ceero di xiifal biir waaye la sëriñ bi waxoon rek maanaam dund nang si booy lekk na nga lekk ngir am loo mën a sukkandikoo ngir jaamu yàlla moo tax mu ne inna taama inda akilin mali walakin yasiru inda ba'da qa'itil xabir maanaam lekk boo koy lekk dafay neex lool waaye lenn rek lay mujj mooy nekk ay sobe yu bon waaye ñaareelu noonu bi nga xamante ni doomu aadama bi war naa fexe ba yittewoo ko tëj ko si kaso mooy dunya àdduna nag ngay fexe ba tëj ko sa kaso ba du la mën a dara mooy nga fexe di beru moo tax nga gis sëriñ bi bu nit ñi ñëwaat si moom dafay xool ku nekk ban xaala nga ñëwee si moom ku nekk rek dafa am tarbiya boo xamante ni moom nga yeyoo boo ñëwee si moom bu dee da ngaa bëgg lekk da lay wooloo lu bëri bu dee nga xamante ni da ngaa bëgg àdduna da lay fexe di la beru lool kon àdduna nañ mën a xeexeek moom mooy nga fexe di beru di jaamu yàlla waaye moom tamit am na ngàndaay boo xamante ni moom àdduna moom la mën a jekkoo ngàndaay boobu nag moom mooy ngay jaxasoo nit ñi ñetteelu noonu bi mooy seytaan nag sëriñ bi nee na benn kaso rek nga ko mën a tëjee ba fexe ba rëcc si moom mooy du tudd yàlla bu bëri moo tax kon nit ki bu bëggee mucc si seytaan da fexe di tudd yàlla lu bëri waaye moom seytaane am na ngàndaay boo xamante ni bu la jekkoo mën na la saamore mooy sàggan bañ a tudd yàlla kon doomu aadama bi fa mu toll dafa war di tudd suñu borom subhanahu wa taala rawatina waxtu yi nga xamante ni si la amee faraax waaye mooy lu ñu wax nit ki warul am temps saa yoo jógee si dara rek da ngaa war a nekk si leneen waaye bokk na si ñeenteelu noonu bi nga xamante ni doomu aadama bi war naa xeex ak ñoom mooy bànneex nag nee na moo mën a xeex ak moom mooy noon bi kon nit ki war naa fexe ba bi saa yu wax rek na fekk la muy wax am njëriñ moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon si benn hadis ne hadis bi dem kon noppi moom la doomu aadama war di beneen hadis bi laa bi wax daf rëcc na noonu dëgg yàlla kon noppi moom doomu aadama bu fexee bu bëggee mucc si bànneexam mooy bu fexee di noppi waaye ngàndaay li nga xamante ni nit ki si la koy bànneexam di jekkoo mooy mu bëri wax kon yooyu yëpp dafa nekk ñeenti noonu yoo xamante ni doomu aadama bi moom la war a yittewoo warul yittewoo beneen noonu bu dul ñeenti noonam yi nga xam ne sëriñ bi wax na ko naka lay fexe ba jekku ay noonam waaye naka lay sàgganee ba ay noonam jekku ko kon loolu lu ñu war a mën a lu ñu war a xam waaye mbokk yi bu ñu wax si jihaad mënuñoo wax si jihaad ba pare te lu ñu wax ki nga xamante ni mooy mujaahidul akbar te mooy sëriñ bi nga xamante ni dundam yëpp daf ko jël jeexal ko si jihaad nga xamante ni jihaad na ba jigéen fi te kenn mësul kaa gis mu génne jaasi waaye kenn mësul kaa gis mu génne fetal loolu tamit dafay wane ne jihaad bu ñu ko waxee nekkul rek génne jaasi
moo taxoon loolu moo taxoon ñu génne gërëm ndax dañ kaa tumaaloon ne dafay jihaad dafa bëgg a jihaad ak tubaab bi fi nekk moo tax ba mu leen di tontu ne yaa jumlatan xad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw waalid kon moom dafa jihaad ak ay noonam waaye jihaad naan ñoom ba pare te génnewul jaasi ndax bañ ko tuumaalee ne dafay jihaad dafa leen a tontu ne axrajtumuni naatiqiina bi annani xabdul ilahi wa innani la mujahidu wa sanantuhum anna almadafia indana wa kullun minhum suuqilan wa yuxaasidu wa maqaalukum xaqun fa innani xabduhu wa qadimu abdullahi wa huwa xaamidu wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu kon nga gis ne wax na ne moom dafay jihaad lañu waxoon lañ ko tuumaaloon ne dafa bëgg a jihaad ak ñoom nangu na ko ne moom mujaahid la waaye inni ujahidu bil hulumi wa bittuqa abdan qadiman wa muhayminu shahid mu ne leen man damay jihaad si xam-xam bu may jihaad si leen rek laay jihaatee waaye xam-xam laay jihaatee waaye bu may jihaad damay jihaad si ragal yàlla kon nga gis ne bokk na si jihaad yi nga xam ne sëriñ bi moom la def mooy jihaad si xam-xam waaye bokk na si jihaad yi nga xamante ni sëriñ bi def na ko mooy jihaad si ragal yàlla moo tax mu ne inni lahu abdun xadimun linnabi wa huwa muqaddamu shafiu shahid kon nga gis ne sëriñ bi jihaad buñ ko tumaaloon na ko nga gis ne jamono bi tamit bëri na lu ñuy tuddi ñu ñu wax ay jihadiste nga xamante ni dañuy gis ay nit di def ñaawte ñu ne leen ñii ay jihadiste lañ te baatu jihadiste dafa nekk baat boo xamante ni islam moo ko te man ma gëm ne ñëpp ak sa ñuy wax loolu duñ ay jullit sax bañ leen di tuddee ay jihadiste kon manees na leen a wax yeneen moo yu jihadiste te it ma gëm ne bokk na si ñi koy financé mooy étranger yi jàpp naa ne ñoom ñoo koy def waaye sëriñ bi dafa wax ne jihaad boo koy def dafa am loo xamante ni kii jihaad mënu ko ñàkk kii jihaad mënta ñàkk jaasi ginnaaw mu bañ ko waxee ne jihaadiste nga dafa nangu woon ne man jihaadiste laa waaye si nangam ak nangam laay jihaatee kon nag jaadu na mu wax lan mooy jaasi bi nga xam ne si lay jihaatee moo tax mu ne sayfi allazi yufrid laza man sallasu tawxiidu fa huwa ilaahu waahid sama jaas bi nga xamante ni si laay dàqee noonu nga xam ne dañoo ñettal yàlla bu ne dañoo ñettal yàlla mooy dañuy jàpp ne yàlla la xiisa yàlla la mariam yàlla la moo tax mu leen yaa jumlatan xad sallasu bi dalaati yéen mbooloo mi nga xamante ni da ngay naan ñettal yàlla te yàlla kenn rek la mu ne sa jaas bi nga xam ne si laay jihaadee ñoom mooy tawhid mooy wéetal yàlla kon bu may jihaad ak ñoom damay jihaad ak ñoom si wéetal yàlla jaas bi nga xam ne moom laay jëfandikoo mooy wéetal yàlla mu ne tabban li qawmin sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw waalid waaye kii jihaad tamit ñaari da nga yittewoo fetal moo tax mu ne wa madaafi'i laati biha anfa'ul hidaa wa biha yufaariquni anidul xaasin sama fetal boobu mooy lan moo ne sikrul hakim uhkimat ayatuhu mimman yusansu maa yuridul maali mooy jaas bi nga xam fetal bi nga xamante ni si laa jihaatee mooy alquran karim kon sama fetal mooy alquran karim mi nga xamante ni yàlla ne kitaabu uhkimat ayatuhu summa fussila nga xamante ne ay aayaam dañ kaa xere kon bu may jihaat ak ñoom fetal bi nga xam ne moom laa jëfandikoo mooy alquran karim waaye ñaari kii jihaat tamit mbokk yi dana yittewoo ay fet mu ne amar rimaahi fal xadis allati warada anil maahi wa nihmal waahid wa biha usaxsihu bid'an qad haddasu wa biha yulaasimu sahihun aadi sama fet yi nga xamante ni moom laa jëfandikoo pour jihaadal noonu mooy xadis bi nga xamante ni mu ngi rotee jëlee si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sama fet yooyu si xadis boobu
si la képp koo xamante ni dafa na ma texe si lay àndee moom waaye bokk yi kii jihaad tamit ñaari dana yittewoo ay fett ba tey moo tax mu ne amal furu fa asmumun qad xuddidat li xadiisihi inna al furuha sawaa'idu kon sëriñ bi moom nangu nee na dafay jihaad waaye jihaad jug jël ay jaasi wala mu jël ay fetal di jihaad ak noonu waaye dafa lu muy jihaad ak ñoom mooy alquran ak hadis ak mbooleem furuux yi nga xamante ni ñoo nekk si diine kon sëriñ bi moom bii jihaad si loolu lay jihaatee moo tax mu ne ko in kaana lil a'daa'i aslihatun biha xiifu fa aslihati tiihi wa ujaahi bu dee nga xam ne noonu ñoom dañoo am ay ngàndaay yoo xamante ni moom la ñu ragaloon nit moom la ñu ragaloon nit ñi nga xam ne buñ ko génnee ñi nga xamante ni ñoo war a jihaate ñoom dañuy ragal mu ne nag man yii mooy samay ngàndaay yoo xamante ni si lay jihaatee wa biha yufaariquni saraaran sallasu wa tanaasaru wa kullun minhum xaasibu kon sëriñ bi moom loolu moo leen jihaad kon mbokk yi jihaad buñ ko waxee si yoonu yàlla nekkul ne jël jaasi rek di xeex waaye mën nañoo jihaatee façon jihaad yu bari yoo xamante ni dana amal njëriñ waaye bu ñu waxee ni tamit tekkiwul ne jihaad si yoonu yàlla jël jaasi di xeex amul benn valeur waaye dafa fekk ne jamono bi toll na foo xamante ni mën ngaa jihaatee ci leneen yi ak yeneen façon jihaad yoo xamante ni deret du tuuru te it la nga bëgg a woote da nga ko woote ba mat kon loolu lañ bëggoon a andi si jihaad ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu allahi minni wa ilaykum waaleykum salaam sëñ Ba waxtaan